بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk groupe siira Yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam seen mbokk seen xarit Mouhamadul Bousayri dellusiwaat nañ ci suñu waxtaan wi nga xam ne moom la ñu jagleel jaar-jaaru Yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam ñi ngi yemoon nag ci jotaay bee passé fii nga xam ni fii la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di commencé nag di biral lii nga xam ni mooy woote gi nga xam ni moom la ko yàlla sant ngir mu woote ñu waxoon ci jotaay bee passé ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dajale waa Makka dajale giir yëpp nga xam ni kenn ku ci nekk famille bu ci nekk mu woola ci benn place Abu Lahab mi nga xam ne moo bokk ak papam nga xam ni papam bu ndaw ma nga ca woon mu wax leen ni leen bu fekkoon ni wax naa leen ni leen am na soldaar suy génne ci doj yi di ñëw di leen xëyee suba song leen est-ce que da ngeen ma gëm ñoom ñëpp ñu daal di àndandoo ni ko yow mosoo ñoo wax lu dul dëgg yemuñ sax ci ni ko dinañ la gëm waaye dañu ko yow mosuñu laa xam nga wax ñu loo xam ni amul kon loo ñu wax dañ koy gëm mun leen kon nag loolu la yàllaa ma yónni ba mu waxee loolu nag ma ni Abu Lahab daal di addu daal ni ko tabbat laka ama jamaatana illa li hada daal ni ko yow de yàlla nga yow de toskere gu mag ñeel na la yow nga dajale ñu fii kenn ku nekk bàyyi soxlaam ñu yaakaar ni lu ne nga ñuy doye lu dul nga naan ni ab yonent la foofa nag mu daal di jóg dem ba mu demee nag yàlla wàccee saar wi nga xam ni dafa ñëw di ci défendre yonentam sallallahu alayhi wa sallam yàlla ni tabbat yada abi lahabin wa tab ma agna anhu maaluhu wa ma kasab sa yasla naaran zaata lahab wa mraatuhu xammalat alxatab fii jiidiha xablun min masad Abu Lahab nag dinañu wax insha allahu dinañu wax maanaam li nga xam ne mooy mu jëm waaye ñu wax rek ni saar wi yàlla daf ko wàcce di ci défendre yonentam di ci tëkku Aba Lahab tëkku bu métte yàlla di wax ci saar wi daan ni Abu Lahab ñaari loxoom ñoo alku bul ne diw ñaari loxoom alku na mooy moom ci boppam moo alku wa tabba moom ci boppam mu alku la nga xam ni daf koo fàgg woon ci alal nag na ko leer ni du ko jariñ dara ci bu ko yàlla dee mbugal na ko leer ni moom safara moom dina ca dugg safara su bari tàkk-tàkk du moom dong de moom ak soxnaam maanaam moo soxnaam soosee tudd Ummu Jamil nga xam ni moom mi ngi tudd Arwa bint Harb lañ koy waxe Arwa bint Harb moom la tudd ñu koy wax Ummu Jamil soxnaam soosu ki nga xam ni mooy yanukatu matt ay matt la daan yanu di ko teg di ci teg ay dig di ko teg fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaar ndax bu fa jaaree mu jam ko kooku de nekk na ci loosam woowee aw maanaam buum goo xam ni dafa bokk ci safara bu ñuy wax masad ñi nee nañ buum goo xam ni min masad safara soo xam ni masad la tudd ñi nee min masad mooy buum gu dëgër googu dafa am benn garab gu tudd masad maanaam buum gu dëgër garab gi ci boppam dafa am buum bu dëgër bi ne ci garab gi nekk na ca loosam wa wante ñi wax ni masad tuuru safara la nga xam ni buum goo xam ni guy jóge ca safara soosee da nekk ci loosam moom Ummu Jamil maanaam loolu mooy résumé saar wi ba loola passé nag ci la woote biral gi nag daal di gën a fës Ibnu Ishaq nee na yàlla daal di digal yonentam sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ba amee ñetti at yàlla ni ko nag léegi nag feeñalal béralal woote gi béral ko ndax nit ñi dañoo war a gëm yàlla dañoo war a bàyyi jaamu xërëm waru fee am léegi nag da nga dajeeg ay loraange da nga dajeeg lu bare mais loolu na nga ko muñ
léegi nag mujj nag léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di biral ay ak wooteem nag di biral ak wooteem saxaabaam ñi nga xam ñoo ànd ak moom nga xam ni bariwuñ buñ dee julli wala buñ dee jaamu yàlla dañuy dem ca ay palaas yoo xam ni palaas yu wéet kenn du fa nekk ñu fay julli am na bi Saad ibn Abi Waqaas moom ak mbooloo mi nga xam ne ñoo gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy julli ñu fekk leen fa yéeféeri fekk leen fa di leen saboote ak di leen saaga di xëccoog ñoom ba xeex ak ñoom ba ñu xeexee ak ñoom Saad ibn Abi Waqaas daal di jël benn yax goo xam ni yax la ci maanaam gileem bopp gileem ngaam wi ci boppam gis nga loolu nga xam day ànd ak bëñ Saad daal di jël loolu dóor ko kenn ci yéeféer yi ba mu xaañu loolu mooy deret di jëkk a tuuru ci lislaam jullit bi jëkk a tuur deretu yéeféer ci lislaam mooy Saad ibn Abi Waqaas ba mu dóoree yaxu gileem googu bopp yéeféer bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi biiral nit ñi commencé nag di ko dégg di dugg ci diina ji di tuub benn par benn fekk Aboubacar moom tuub na Ali tuub na Zayd ibn Haarisa tuub na Bilal tuub na ak Khadija après Ammar ibn Yasir Ammar moom ak papaam ak yaayam Ousmane ibn Affan Zubair ibn Awam ak Abdurahman ibn Awf ak Saad ibn Abi Waqas ak Talha ibn Ubaydillah ak Abu Ubayda ak Abu Salama ibn Abdul Asad ak Arqam ibn Abil Arqam ak Ousmane ibn Maz'un ak Saïd ibn Zayd ak Xabaab ibn Arat ak Abdullah ibn Mas'ud ak Fatima bintul Xattaab nga xam ne moom mooy rakku Omar ibn Xattaab moom moo jëkk a tuub Omar ñoom ñëpp seenu lislaam dañ koo yalu maam ñi ñëpp bi ñuy tuub dañoo tuubu secret kenn bañ koo dégg kenn bañ koo yëg wante yàlla daal di wàccee aaye daan yéen sallam ni ko fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin léegi nag li nga xam ne moom la digga mooy woote gi feeñal ko te yéeféeri bu leen faale boo ñu lor la muñ ko bul faale li yéeféeri di wax li ñuy def loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commencé jóg nag faaleetul la amatul nëbbu jóg nag di xas yéeféeri li nga xam ne seen bokkaale yi ñuy def ak seen xërëm yi nga xam du dara mu leen koy wax mu ne lii yeyewul ñu koy jaamu ay doj la lii du dara yàlla subhanahu wa taala mooy ki ñu war a jaamu di def loolu di wax loolu Xabaab ibnu Arad nee na damaa nekkoon ab jaam fekk booba Aas ibnu Waa'il dafa maa ameloon bor ma ñëw di ko fayu mu ni ma duma la fay fekk mu weddi wa Muhammad Xabaab nee na fa qultu la wallahi la akfuru bi Muhammad hatta tamuuta thumma tubaas duma ma sa weddi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo doon dee di dekki duma ko ma sa weddi Aas ni ko waa léegi man bu ma deewee bañ dekki ma yawmal qiyaama nga ñëw ma fay la foofu am naa fa alal ak ay doom bu yawmal qiyaama xam nga waxu sabote yooyu yàlla daal di wàccee aaya daal ne afara aytu alladi kafara bi ayatina wa qaala la uutayanna maalan wa waladan attala al ghayba am ittaxada inda arrahmani ahdan kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min adabi maddan wa narithuhu ma yaqulu wa yatina fardan yàlla ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam solooma maanaam daal xoolal waa ji nga xam ni dafa weddi alquran muy naan taxaw naan dëgër fit naan yawmal qiyaama dinañ ma jox alal ak doom yàlla ni est-ce que moom dafa xam kumpa wala dafa am benn kóllëre goo xam ne daf ko am ci yàlla da ko promettre ni ko boo ñëwee ma jox la lii ak lii yàlla nee na dinaa ko tàllalal mbugal maanaam mbugal bi ma koy mbugal dinaa ko tàllal yaatal ko baax a baax a baax te loolee mu wax nag dinañ ko doon na loolee mu wax te buy ñëw nag moom doog dana ñëw du ànd ak képp du ànd ak lenn du ànd ak doom du ànd ak alal du ànd ak dara moom doog moom a ñëwal xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko génne seen ay saxiix bi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commencé naa woote nag di ko biiral yéeféer yi nag dañoo dem nag ca ka nga xam ne mooy papaam nga xam ne moom la ko Abdul Muttalib bàyyeeloon ca muy génn àddina mooy Abu Talib moo ko yar moo nekkoon ak moom ba bi yàlla di yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Talib da koo bëggoon lool nag
fekk Abu Talib moom kilifa la ci Quraysh lool sax nag daanaka mooy kilifa ga ñu ñëw ci moom ne ko yaa Aba Talib inna ibna axiika qad sabba alihatana wa safaha axlaamana wa aaba diinana wa dallala aabaana fa imma an takuffahu anna wa imma an tuxalliya baynana wa baynahu fa innaka ala mithli ma nahnu alay min xilaafihi fa nakfikahu maanaam ñu ñëw ci Abu Talib ni ko Abu Talib sa doomu mag ji nga xam ne mooy doomu Abdullah Muhammad mi ngi saaga suñu yàlla yi éléments yi gën a am solo ci ñun jël na leen naan na seen xel yi suñ diina ji mi ngi koy ayibal suñu baay yi nga xam ni ñoom lañ fi fekkoon nee na suñu baay yi nekkuñ ci dara léegi nag benn nga tere ko mu bàyyi li muy def wala yow nga génn suñu digganteeg moom ñu jëflante ko moom ndaxte yow xam nga gëmoo ko maanaam yow gëmoo ko kon nag boobaa ñun dañ la ci doy bu boobaa duñ wax papa moo ko def lii wala moo ko def la ñun koy yow bàyyi ñoom moom rek Abu Talib daal di leen di tontu bu woyof maanaam tontu bu rafet bàyyi leen maslanteeg ñoom ñu daal di dem Abu Talib dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yaa Muhammad sa gaa yi ñëw nañ fi de dima la tawat nee nañ ma yaa def lii yaa def laa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faalewu ko ndaxte lii dafa jot ngir mu biral nag diine ji loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ci li nekk di woote liggéey la mission la bu ko yàlla yonent la du caagi ni benn Abu Talib mooy ñëw ni ko bu bàyyi li ngay def mu bàyyi ko loolu mënut a nekk Abu Talib ci boppam moom dafa war a ñëw tuub bi nga xamee ni nag aj gi jege sa na xam nga aj moom xam nga aj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indiwu ko fa Ibrahima alayhi salaam moo ko fi indi woon aj Màkka Ibrahima alayhi salaam moo ko fi léegi nag gannaaw Ibrahima alayhi salaam donte ay bokkaale nga fa ak ay xërëm wante aj gi moom dañ ko bàyyi woon noonu dañ daan taxaw Arafat dañ daan ñëw Muzdalifa dañ daan wër Kaaba gi wante di ci boole ay bokkaale comme ni ma ko waxee woon ci jotaay yi passé bi nga xamee ni aj gi jege si na léegi xam nga aj gi ay gan daan dinañ ñëw ci Màkka fu ne nit dana fa jóge ñëw ci Màkka day xumb te léegi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi ngi xaar maanaam ndaje mu mel ne aj ba mu ñëw jàng ci alquran te moom képp fu mu jàng alquran nga gëm ko ndaxte li muy jàng boo xawee am xel tuut da nga lii du waxu nit kii musuma dégg kenn wax ko wax ju rafet ji kii fan la ko jëlee nga xam ne moom képp ku ko dégg ñëw ci moom gëm ko léegi nag te aj yi mi ngi jege si yéeféeri daal di def benn réunion daani waaw yéen aj gaa ngi jege si de te Muhammad mii pare na bu aj gi ñëw dana ne ci nit ñi dana fa jàng alxuraan lii muy jàng dana ko fa jàng te nit ñi dinañ ko gëm boobaa te bu ay nitam ba mbooloom bu baree suñ xërëm yëpp dana ko fi jële léegi lan la ñuy def ba convaincre nit ñi ñu bañ koo gëm maam nu ñuy def daal ba nit ñu gàllankoor leen ñu def benn réunion ka nga xam ne moo ci ëpp xel mooy al-Walid ibn al-Mughira al-Walid ibn al-Mughira mooy papay Xaalid ibn al-Walid ñu ni ko waaw lan nga yaakaar ni loolu la ñuy wax Walid ni leen en tout cas daal seen xalaat moom na bokk seen ay wax bu mu juyoo de bu ko defee ñii dañuy weddi ñeneen ñi léegi nag kon bu boobaa nit ñi du leen gëm de fexe leen ba seeni wax na bokk yanukat yi xëddeen dañuy yëgoo kon fexe leen ba seen wax bu mu juyoo ñu ni ko yow waxal kay yow kay yaay wax bu boobaa yaa ci ëpp xel muy déedéet yéen wax leen man ma déglu ba xam yéen li ngeen wax lan la ñu ni ko bu nit ñi ñëwee nañ wax nii rek kii ab buxaaba la ñëpp xam ko ñu ni ko buxaaba mu ni leen buxaaba déedéet moom du buxaaba de Muhammad du buxaaba yéen xam ngeen du buxaaba boo ko waxee loolu bu ngeen waxee loolu nit ñi duñ leen gëm ku ne dana xam ni kii du buxaaba xam ngeen buxaaba ay waxam ni mel waxi buxaaba ku ko dégg xam ko kii du waxi buxaaba wax leen leneen ñu ne quoi nañ wax kii dof la mun leen dof yow dof nga xam ni muy waxtoo dof di waxtu dof di jabatu dof di dof yëfi dof ñu gisoo ku ni ko jàkk xam nga nit kii ab dof la moom du lu ñuy dégg lu ñuy gis la te Muhammad mii ñu gis ku ni ko jàkk xam ni kii ku lu wokkul dërëm wokku ko
maanaam kii nit njaay la dara jotu ko koo gis xam ko wax leen leneen kon ñu ne ko nañ wax kii kon waykat la li muy wax da ko way rek ay way la rek te way na am ñu ko fi dàq mun leen déedéet way yow ku ne xam na ne way dafa am ay awzaan dafay am ay xaafiya dafay am fu muy yem poèse kay ku ne xam na ni poèse ak di wax wax boo xam ni benn texte nii rek bokkul déedéet xam nga boo dee xifaa nabki min zikra habibin wa manzili bi siqti liwa bayna addaxuli fa xawmali xam nga loolu moom way la wante Muhammad def naan yaa ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum inna zalzalata saa'ati shay'un azim loolu kay ku ne xam na du way kon wax leen leneen loolu ku ko dégg dana xam way daal ak way ak lu dul way dafa neex a tàqale kon seet leen leneen ñu ne ko nañ wax kon kii njabarkat la mu ne leen gis na njabarkat yi de ak bu ñuy njabarkat buy def gis na ni muy ëffee day ëff di fas ak di jël ay mbir jël béjjën bi teg fii jël pettaaw def lii jël soow mi dugal ci kooku njabarkat yi xam na ni kooku gis nga njabarkat te Muhammad deful loolu kooku fokk ngeen xam bu baax a baax li ngeen di wax loo xam ne bu ngeen ko waxee nit ñi dinañu leen gëm mais li ngeen fi waxagum dara convaincre ci nit ñi loolu léegi nit ñi amatu lu ñu waxati ñu ne ko waaw kon léegi ñun kon yow léegi kon lu ñuy wax mu ni leen déglu wali li muy wax ci alquran dani wallahi inna li qawlihi la xalaawa wa inna aslahu la adqun wa inna far'ahu la janah wa ma antum biqaa'ilina shay'an illa urifa annahu batil wa inna aqraba alqawli fihi la an taqulu saaxir jaa biqawlin huwa sixrun yufarriqu bayna almar'i wa abihi wa bayna almar'i wa axihi wa bayna almar'i wa zawjihi wa ashiratihi fatafarraqu anhu bidalik Wali ibnu Mughira ne leen man de li ma ci xam mooy gis nga lii muy wax nii boo seetloo dafa mel ne benn tàndarma joo xam ni tàndarma ji maanaam ci kaw neex gi mu neex ci suuf datt nëtëx gi mu nëtëx car yi mu am car yi neex a wat maanaam tàndarma la jug mooy kii nag dafa jël alquran ji mu melal ko ci façon tàndarma yi gën a rafet ci tàndarma yi gën a neex ci tàndarma yi mu ni dafa mel ne garabu tàndarma booy déggee muy wax nga koy déglu dafay mel ne da ngay lekk ndax neexu waxam maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy génnee ci gémmiñam alquran jooju neex gi mu neex xam ngeen ni Walid ibn al-Mughira xoolal du jullit de wante xoolal ni mu xamee alquran loolu sax daf lay wan ni ku ñëw ba tey jii di am looy critiquer ci alquran te Walid ibn al-Mughira xool na ba xool gisul lu muy critiquer ci alquran ndax xamu ko te amul kuy dund actuellement nii amul benn borom xam-xam après Walid ibn al-Mughira ku gën a xam alquran Walid amul moom ku gën a yëg gi mu ko yëg ndaxte Walid nit la maanaam cosaanam lay demee maanaam cosaanam du xam-xam bu xam wante cosaan la noonu maanaam sajiya la ba mu déggee alquran di mu ni lii daal tàndarma ju may lekk la ndax neexaay wante rëy moo ko teree tuub mu ni kon nag gis ngeen lii muy wax moom bu dee wàllu neexaay rek fa la neexeem wante nag li gën a tane daal mooy ngeen wax li nga xam ne moo xaw a tane bu ngeen ko waxee xëy na mu gën mooy nee leen kii njabarkat la ndaxte dafa indi benn mbir moo xam ne njabar na ci diggante tàqale na ci diggante papa ak doom diggante nit ak papaam diggante nit ak magam nit ak rakkam nit ak soxnaam nit ak famem teqale na leen loolu boo ko bu ngeen ko waxee mën na am baax ñooy daal dem wante Walid laata muy wax loolu dafa toog di xalaat ak di comparer di xalaat di comparer ba yax mu ni wax leen ni kii daal njabar la moo tax yàlla indi aaya alquran di tëkku Walid moomu daan ne zarni wa man xalaqtu waxidan wa jacaltu lahu maalan mamduudan wa banina shuhudan wa mahattu lahu tamhidan thumma yatmau an azid
kalla innahu kaana li ayatina anidan sa urhiquhu saudan innahu fakkara wa qaddar fa qutila kayfa qaddar thumma qutila kayfa qaddar thumma nadar thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbar fa qaala in hada illa sihrun yu'thar in hada illa qawlul bashar. yàlla ni sa uslihi saqar wa ma adraka ma saqar. subhanallah muy ay aay yoo xam ne boo ko xoolee Makka rek la mën a wàcc. aay bi uslub bi maanaam terme alquran ji ku dégg alquran dëgg-dëgg nga xam ni Makka rek la wàcc ak maanaam ay menaces yi nga xam ne yàlla da ko booleeg ay baat yu dëgër bu ngeen xoolee ci aayaat yi. yàlla ni bàyyi ma kookee nga xam ni man dong maa ko bind ma jox ko alal ju bari jox ko ay doom ma yombalal ko dundam ànd ak loolu lépp nag muy xeemeem ngir ma dolli ko maanaam amul lu muy def lu dul di dëgëranteeg bopp alquran ji xam na ni alquran ji mooy dëgg wante dafa lànk bañ. dinaa ko sonal lool ci lakk ko ci doj woo xam ñu koy tudde saud am ñoo xam ne neen saud doj la wu nekk ci safara dinaa ko ca lakk. ndaxte lu tax moom dafa xam ndaxte kat moom gis nga xalaat na bam xalaatee muy nattale lan la war a lu ñu war a wax ci Muhammad rëbbum yàlla maanaam rëbbum yàlla wàcc na ci moom. nan lay dégg alquran ji nga xam ne mi ngi dégg mu xam ni kii mooy alquran dëgg ji muy nekk di am lu muy nattale di comparer. léegi nag mu xool topp ak rëyam daal di ñëkkal kanamam fas kanamam daal di dëddu nag lépp rek daal di topp rëy dolli ko ak rëylu nag daal di lii daal njabar la rek. xam nga ni lii daal di njabar la koo xam ne daf koo doon ne ci ay papam ay maamam neeti lii daal waxu nit la rek. xam ni kooku subhanallah fii la rëy ak bon mën a yem. léegi nag dañuy loolu mooy li nga xam ni moom la ñu kon léegi nee nañu aj gi bu nit ñi ñëw nañu wax ni kii njabarkat la loolu moo tax ñu wax ko. léegi nag yéeféer rek dañoo wut ay façon yu bëree bëri yoo xam ne dañ ci gàllankoor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ci xeexe ay anam bokk na ci saboote gi ñu koy saboote bis bu nekk ak xeeb gi ñu koy xeeb di ko saboote di saboote ay saxaabaam di ko tuumaal ay tuuma yu bon léeg-léeg ñu ne ko dof bi léeg-léeg ñu fekk mu toog ñu ne ko yaa ayyuha alladi nuzila alayhi dhikru ba mu gestu ñu ne ko innaka la majnun. dañuy fekk mu toog ñu ne ko yow mi nga xam ne dañoo wàccee ci moom alquran mu daal di gestu ñu ne ko yow ab dof na ci diggu nit ñi yu bare léeg-léeg ñu ne ko hada saaxirun kazzab kii daal njabarkat la boo xam ne bu mën a wax loolu dëgg la te kat kazzab la ñuy wax. ñu dem ba benn bis ñu ni waaw léegi xam nga nu ñuy def comme nag ñun Abu Talib mi ngi fi mënuñoo dem di ko dóor nañu jël benn mbir ndaxte foofa dafa amoon ay nit ñoo xam ni ab famille la boo xam ni lu ñu xool loola yàqu ba sax nga xam ni buñ bëggee rey nag wala gileem dañuy famille la boo xam seen bët baaxul foofu nag xam naa lay jëlee moo tax suñ mbokk Sénégal yi naan ay dëmm yu nga xam wante dëmm moom amul te musta am yàlla ci kaw suuf si ñett la bind doomu aadama jinne bàyyi ma nag dafa séddale ko ay yeneen bàyyi ma yi naaw ak yu dox ci suuf ak yu direeku yooyu maanaam kooku ay façon la wante ñetti xeet yooyu la bind. noona nag ñu ni kon léegi dañuy xaar ba famille boobu nga xam ni lu ñu gis mu yàqu kuñ gis ngay dox am na nuñ lay xoole nga daanu buñ gisee aw nag ñu bëgg a dem jël nag woowu rey ko dañ koy xool nag wi daanu ñu rey nag wi famille seen bët baaxul sut nag seen làmmiñ buñ ci waxee ñu jël ca gën a garaaw bët ñu ne ko xamul luñ bëgg dañoo bëgg nga taxaw fii ba Muhammad génn
nga xool ko bët yu bon a bon a bon da nga ko xool bët yu bon nga xam dafa leen di jaral ñu fay ko bu ko defee bu daanoo dee kooku kenn du ni kat kenn Abu Taalib du mën a wax kenn banu Haashim duñ mën a wax kenn ni kii moo ko rey wala kee moo ko rey ñu ni waaw kon nañ def noonu wante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko aar képp koo xam da ngaa wakkilu ci yàlla lay aar buñ sonn sax xoola loolu jëriñul dara moo tax yàlla daan ni wa in yakaadu alladina kafaru la yuzliquunaka bi absaarihim lamma samicu dikra wa yaquluuna innahu la majnun wa in yakaadu alladina kafaru la yuzliquunaka bi absaarihim ña nga xam ne ay yéeféer lañ ñoo ñee de xaw nañ laa tarxisloo daaneel la rey la alag la ci seen bët yu bon yooyu kañ lamma samicu dikra ba ñu déggee alquran ji loolu nag amuñu luñ ci àddul ñu naan wa yaqulu ñuy wax innahu la majnun kii daal ab dof rek la nga xam ni kon léegi loolu benn la ci anam yi nga xam ni moom lañ jël ñu ni ay saxaabaam nag moom xaddis wala xaraj ay saxaabaam ñu ngi leen di mbugal suba ngoon gu dégg ba ci daan ci ñëw bokk na ci loraange googu nag dafa am ñaari façon loraange al idaau nafsi wal idaul jasadi maanaam loraange goo xam ni scientifiquement lañ koy lor maanaam sa moral la ñuy yàq loolu lan la maanaam Abu Lahab dafa ñaari doomam yi nga xam ni Utba ak Utayba dafa am ñaari doom kenn ku tudd Utba kenn ku tudd Utayba ñoom dañoo marié woon ñaari doom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu jigéen mooy Ruqayya ak Umm Kulsum Ruqayya ak Umm Kulsum ñaari doomu Abi Lahab daal di leen takk leen denc leen ba yàlla yónnee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu biral li nga xam ne moom la ko yàlla yónni Abu Lahab daal di digal ñaari doom yooyee Utba ak Utayba daan leen fase leen doomu Muhammad yi fase leen bu leen nekk teg ñoom ñu daal leen di fase ci saasi soxnaam nga xam ni kooku mooy nga xam ni Ummu Jamil wax naa ko sànq nga xam mi ngi tudd Arwa bintu Harb moom Abu Lahab rawu ko ci li muy lor Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu Abu Lahab dee lor fee moom ma ngay lor fii nga xam ni ay xaaxaam ak ay dëkk lay teg fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaar heure guddi nga xam ne amul courant amul dara ba pare boole ko làmmiñ wu ñaaw ba yàlla ba mu déggee li yàlla wàccee ci moom ak jëkkëram ak borom këram jooju ci Abu Lahab ba mu ko déggee tabbat yadaa abi lahabin wa tab maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab ba saaru jeex dafa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wër maanaam muy wër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di toog ci wetu kaaba gi moom ak Abu Bakar mu yor benn xeer wante foofa yàlla daa def benn baaraas boo xam ne Abu Bakar dong lay gisul Yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy laaj Abu Bakar mu ni yaa Aba Bakar ayna saahibuka qad balagani annahu yahjuni wallahi law wajadtuhu la darabtu bi hada alfahri faahu maanaam mu ni Abu Bakar ana sa waa ji dégg naa dafa wàcce alquran diñ ci xas man ak Abu Lahab wallahi bi ma ko gisee na ko leer ni ñaari doj yi moom laa ko gàddul bu ma ko gisee gimiñam ci boppam naa ko xaañ ñaari doj yi sama doj wi dinaa ko xaañ ci gimiñam xanaa xamul ni man ab waykat laa commencé daan ni muzammaman asayna wa diinahu qalayna wa amrahu abayna xam nga Muhammad moom da ko tudde muzammam xam nga Muhammad mooy koo xam ni ki gën a yey ci nit ñi pour ñu sant ko koo xam dañ koy sant lu bare moom nag mu tudde ko muzammam mooy koo xam dañ koy ŋàññi moom contraire bi la tudde Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam Yonent bi alayhi salaam turam mooy lan Muhammad lu muy firi mooy koo xam dañ koy sant lu bare di ko sant moom nag da koo firi da koo tuddee muzammam mooy contraire Muhammad maanaam ki nga xam dañ koy ŋàññi lu bare mu ni ko moom na ko leer ni ñun néewuma ci diineem bàyyi naa diineem faalewuma ko lànk naa topp ma ko te ay mbiram nag lenn laa ci dul def na ngeen ko wax loolu te bu ma ko gisee nag dinaa ko xaañ bi muy wax loolu Yonent baa ngi taxaw sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee Abubakar ni ko yaa Rasulallah xanaa gisu la
mu ne ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko yàlla gumbaal bëtam te ba gisuma maanaam moo gumbaal bëtam ci man mi ngi gis Abubakar mi ngi gis lépp wante man mënumaa gis. kon léegi loolu mooy loraange bi nga xam ni scientifiquement léegi nag loraange bi nga xam ni ci yaramam la lay ñëw direct maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari loraange lañ ko lor ko ci moralam mais lor ko ci moom ci boppam ci di ko xaañ di ko sànni yu bon. Abdullah ibn Mas'ud nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon julli ci Kaaba gi Abu Jahl ak ay gaayam ci yéefee yi ñu toog noonu ñu jékk ba yàgg am benn waay bu wax ci ñoom daal ne waaye yéen kan mooy dem ci foofee ñuy rey kan ci bani fulaan kan mooy dem ci kër diw maanaam kër famille diw mu fekk fa foofee ñuy rey giléem yi xam nga bu ñu rey giléem yi mbaq yeeg butit yeeg yu salte yi fañ koy dajale ci giléem foofee ñu koy dajale nga xam ni lu yu salte la kan mooy dem tànk ca loolee ñëw fekk Muhammad fii mu jëlee mu xëpp ko kan mooy def loolu ku ko def moom daan ci kontaan loolu foofee Abdullahi nee na benn waay bu naan Uqba ibnu Abi Mu'ayt daal di jóg daal ni man maay def loolu daal dem jël ci yu bon yooyu butit yu salte yooyu boo reyee gileem butit yu salte yooyu daal jël ñëw toog ba xaar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di julli ba mu demee ba sujjóot Abdullah ibn Mas'ud nee na boobu maa ngi koy gis wante mënuma ci dara ñu xaar ba mu sujjóot ñu ñëw xëpp ko xool lu salte yëpp ñu xëpp ko ba mënta siggi ñu commencé di xàqataay di ree di ko saboote ba Fatima doomam moo mujj ñëw di ko raxasal ak di ko fompal ndax mu mën a siggi toog kon kii xam nga ni ñu ko lore ci yaramam foofee nag ba mu yëkkatee boppam mu daal ni allahumma alayka bi Quraysh allahumma alayka bi Quraysh allahumma alayka bi Quraysh daan ni yàlla maa ngi lay ñaan yàlla nga alag waa Quraysh wax na ko ñetti yoon après mu daal di tudd bam leen ñaanee yàlla nag foofa nag ñu daal di tiit nag nga xam na ni ñaan ci dëkk bu mel ne Màkka yàlla du ko delloo surtout nag ki nga xam ne mooy ñaan mooy ñoom ñëpp dañoo dëpp ni kii du wax lu dul dëgg kii ko maanaam mbaaxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñëpp kenn weddiwu ko kookoy ñaan ñu daal di tiit nag Yonent bi sallallahu daal ni Yonent bi ni allahumma alayka bi abi jahl allahumma alayka bi utbata bni rabia wa shaybata bni rabia wal walid ibni utba wa umayya bun xalaf wa uqbata bni abi muayt ba muy juróom-ñaar mu tudd leen Abdullah ibn Mas'ud nee na ñamu tuddoon ñëpp keroog xare Badr ñoom ñëpp a dee wante fii dañ ciy jànge ni xoola Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nangu na ñaan gi wante kañ la ko wéyal kañ la dogal ñaan gi après ay at ndaxte lii Màkka la woon te ñoom kañ lañu alku mooy gannaaw ba mu gàddaayee ba dem Madina ba xare Badr am la juróom-ñaar yi di soog a maanaam alku Muslim génnee na ci saxiixam muy xadis boo xam dañ ko jëlee ci Abi Hurayra radiyallahu anhu Abu Hurayra nee na Abu Jahl dafa ni waaye yéen nii ngeen def nii rek nii ngeen nekk nii Muhammad di leen gañe bis bu nekk rek Muhammad di leen rusloo bis bu nekk di julli di sujjóot di dem di yéen daal Muhammad gañe na leen ñu ne ko loolu di am na moom mu daal di waat daal ni wallaati wal uzza comme laat xërëm yooyu mu waat ca xërëm ya ci ay xërëm daal ni bu ma ko gisatee mu naan dafay sujjóot man maay bu ma ko gisee man maay jël suuf ma xëlam kanam gi foofaat Abu Jahl daal di ñëw moom it ba mu ñëwee fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ba muy julli Abu Jahl nag loolu mu wax mu ni daf koy def ba mu ñëwee fekk Yonent bi alayhi salaatu wa salaam di julli mu ni kon bàyyil ma daal di ñëw mu daal di ñëw bi mu ñëwee ni moom dafay la mu waxoon maanaam da koy xëlam ci suuf si ba mu ñëwee ba agsi ñu gis dañoo jékk ba yàgg rek yéeféeri gis Abu Jahl di daw si di ñëwaat ci ñoom ñu ni ko yaa Abal Hakam yow Abu Jahl lan la mu ni damaa ñëw ba jege ko sama digganteeg moom ma gis ci kàmbum safara ma xam ni lii nag mënatumaa dem waaw ba mu gisee kàmbum safara soo xam ni
lu gaar la loo xam ne kéemaan la te moo tuuboon. Abu Hurayra nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni bu ma jege woon malaaka yi ci boppam dinañ ko daggate cër ak cër. Buxaari tamit génnee na ci saxiixam ñu jëlee ko ci Urwa ibn Zubayr. Urwa daan ni man de laaj naa Abdullah ibn Amr ibn al-Aas laaj naa ko ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy li ko gën a metti li nga xam ne moom la ko yéefee yi def. Abdullah daan ni mooy bi muy julli ca Kaaba ga bi muy julli ca xijr bi muy julli ci demi cercle boobu Uqbat ibn Abi Mu'ayt daal di jublu si ñëw fekk ko fa mu nekk mu daal koy xoj jël benn yéreem di ko xoj bu métte ba Abubakar moo mujj ñëw daal di ba ma Uqba daal di ko ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah daal di bëmbax ni ko day ni rey koo xam dafa ne yàlla sama borom ngeen bëgg koo rey. lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jànkonte na ak moom. léegi nag yel saxaaba yi li nga xam ne moom lañ jànkonte moom la ñuy jël biir ñëw ku ci mel ne Ousmane ak Ousmane ibn Affan Mus'ab ibn Umayr Bilal ibn Rabah Ammar ibn Yasir ak papaam ak yaayam loolu lépp incha allah mooy li nga xam ni dañoo dem ba mbugal yi metti yéen sax ni leen kon nag dem leen ngeen gàddaay Éthiopie. loolu incha allahu rabbi dinañ ci ñëw ci détail yooyu jotaay bi di ñëw hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala